parce que rentrer des classes, c'est toujours difficile pour les familles. Quand la famille a 2 ou 3 enfants, ça fait difficile. Et je salue vraiment l'initiative de Médina d'abord, qui logique bi ñu nekk muy logique gratuité, logique du don, parce que société pour mu dox il faut que nit ñi amalante bor di ko fay bor bu ñu lebaloon démb la donc dañ ko war a fay li ma leen di recommander mooy gannaaw rek bu ñu ne bu subaa la école diw bi ñu def ko ñu qu'on se donne les moyens ci biir année bi ñu mën a encadrer xale yi mën xool initiative yi parce que am na yeneen yoo xam ne xale yi soxla nañ ko repérer les enfants en difficulté xool ci biir quartier bi comment s'organiser avec les étudiants qui sont du quartier pour ñu leen di dimbali parce que dafa am ay xale yoo xam ne ils sont en difficulté dañuy def nii rek ba rëcc mais mënuñu lire bu baax mënuñu calculer te savoir fondamentaux yooyu soo ko amul doo mën a connecté wu facilement ci technologie yu bees yi et donc je pense que il faut que ñu am une continuité mais pas def benn cours rek dem c'est très bien mais il faut que autorités yi le maire en l'occurrence bàyyi xel ci floraison bi initiative yi bari na soxla nañu ndimbal. mooy communauté éducative wax nga wàll yi wax nga responsabilité yi d'abord ñoom seen niveau ay compétences transférées la donc autorités yi am nañ ci responsabilité yi enseignants yi am nañ ci responsabilité parce que ñoom la ñu dénk pour ñu jël xam-xam bi ñu leen jox ñoom ñu jox ko xale yi ci ay méthodes yoo xam ni ànd naag pédagogie ànd naag yërmande ànd naag suivi parents yi aussi dafa am lu ñuy xaar ci ñoom li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu jàppale enseignants yi vérifier xale yi ndax seen cahier set na vérifier ndax def nañu devoir yi vérifier ndax jàng nañ leçon yi loolu aussi du ñëpp a ko mën def moo tax ñeneen ñi nga xam dañ nekk ay ressources ci quartier bi war ko mën a def ñu war leen identifier ñu defal lu ñuy mel ni ce que j'appelle le tutorat jël ay jeunes jël ay koñ def leen fa ay tuteurs pour ñuy xool xale yi nekk CI ba CM2 ci quartier bi de temps en temps ñu jaar fa xool fan lañ toll loolu dañ ko amelante et je pense qu'il faut des choses comme ça pour am li may wooyee un peu les stratégies du répétiteur pour que répétiteurs yi nekk ay étudiants ay ñeneen ñoo xam ne ñoo leen xaw a mag ñëw bokk ci mbir mi parce que lii pour mun a continuer il faut que acteur bu nekk jouer partition de façon pertinente et efficace également mais ñu bàyyi xel ci technologie yi parce que jamono ji ñu nekk yar sa doom dafa jafe da nga koy jox mu reer mu tëdd tëju ci néegam nga foog ni mi ngi nelaw fekk mi ngi wax ak kenn ci mbedd mi ndax internet dugg na ci biir néeg bi xamoo ku muy waxal xamoo lu mu fay def ñu bàyyi xel ci loolu bu xale yore ay téléphone bu heure tëdd jotee ñu nangu ko téye ko ba xëy joxaat leen ko et di surveiller ni ñuy utiliser technologie parce que lu bees la mais lu ñu jaaxal la comme on dit en français c'est des médias qui s'expriment à l'angle mort de la censure la ñuy wax balaa ngay xam ni wax nañ ko nga dégg ko mais fañ koy toggee doo ko yëg parce que nit ki fu nekk lay toog def ci message yoo xam ni xëy na day yàq jikko xëy na day yàq xale xëy na sax da koy mettre en danger donc ñu bàyyi xel ci technologie yooyu xew na mais il faut que ñu adapté ko jëriñoo ko ci liy dimbali njaxle yi ci seen jàng mais aussi fexe ba xale yi ñu bàyyi leen bët parce que dëkk bi dafa xaw a jaxasoo bàyyi leen bët bàyyi leen xel toppatoo leen parce que sécurité aussi ñun ñëpp ñoo ko bokk ñun ñëpp ñoo ci war taxaw.